ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla na ko yàlla may kenn ci ñaari Omar yi dugg ci lislaam mooy Amr ibn al-Khattab ak Amr ibn Hisham. Amr ibn Hisham mooy Abu Lahab ak soxnaam sax xamalatul xatab. yàlla dogal Amr ibn al-Khattab ñaan nga nangoo ci moom muy borom daraja ju kawe koo xam ne yonent bi soxla na ko bay ñaan te fa mu ko doon ñaane kat bokk yi ay bokkama fa dëkkoon ak moom sallallahu alayhi wa sallam. moom nag sallallahu alayhi wa sallam mu digge ci ku jokk kej bañ a foddiku kenn ba naan ko bokkuma ak yow dara bokkuma ak yow dara ku ko wax weddina li suñu borom def weddina ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jokk kej googu day sabab gudd fan